أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw ziar nañ leen bu baax de ñëw ngi leen di ziar bu baax nag di leen ñaanal gudd fan ak wér di ko sakku ci yéen tey na dañ leen indil aaya bu ñuy wax wayen sorokallahu nasran asiisa man ci suratul Fathi aaya 2-3 wayen sorokallahu nasran asiisa aaya boobu nag li leen indil tey aaya boobu nag dana jàppandal ay mbir aaya boobu nag dana ubbi doomu aadama ku bëgg say mbir jàppandi wala ku bëgg a ubbeeku ci wàllu wërsëg aaya boobu liñ la ci wax boo ko defee ci kàttanu suñu borom ubbeeku bu ma yaatu mën na am ci yow ndax yàlla moo jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko daneen jàppandal say mbir ci jàppandal gu kowe kon aaya bi moom lépp lu ci wàll lépp lu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag xeetam ko moom lépp lu yàlla wax yonent bi nag ci alxuraan xeetam yi bokk nañ te noonu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ bokk te alxuraan nag moo ñuy saafara alxuraan tamit mën naa saafara bépp jàngoro bu nekk ci doomu aadama moo xam wér di yaram la moo xam ñàkk la moo xam feebaru xol la waaye aay bi ñuy wax wayen sorokallahu nasran asiisa ma nekk ci suratul Fathi aaya 2-3 boo ko defee da nga ko fekk yooyu may déglu bind ko boo ko mënee bind ba mën ko bind da nga koy bind 1111 baax na 1111 nag bu ñu la ko waxee mooy laa taxaw mooy 1111 lim bu baax la ci wàllu wérd turu yàlla boo koy wérd rek mën nga ci am njëriñ 1111 mooy laa taxaw waaye 70 mooy kun 810 yi ngeen gis nag 818 yi nag moo jàpp aaya bi 818 moo jàpp aaya wayen sorokallahu nasran asiisa 818 léegi kon boo ko mënee bind ko 818 boo ko bindee 818 ba pare nag moom aaya boobu da nga koy booleeg sungufu waswasoor ndax boo bindee waswasoor bind wayen sorokallahu nasran asiisa nga peese leen ñooy yee tolloo wayen sorokallahu nasran asiisa 818 la wayen waswasoor 818 la nga boole ko nag bind nga wayen sorokallahu nasran asiisa 818 boo ko mënee nga bind ko boole ko sungufu waswasoor def ci parfum bu neex lu mel ni dangoma wala maawul wird wala misk nga di ko sangoo ubbeeku gu yaatu yaatu dana am ci ak yokkute de incha allah rabbi boo ko mënee liggéey tamit nga di ko wird 70 may na ko wird tamit 1111 waaye lu baax la ci wàllu wërsëg lu baax la ci wàllu ubbeeku wayen sorokallahu nasran asiisa boo ko mënee bind 1111 tamit nga boole ci waswasoor ak parfum yu neex nga di ko sangoo tamit loolu lu baax la ci ubbi doomu aadama li ci gaawloo mit ndax 1111 mooy laa taxaw kon wayen sorokallahu nasran asiisa mi ngi noonu ma ngi ci suratul Fathi ay 2-3 boo demee da nga ko fekk kon ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sakku yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu